أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am kontaan ak mbégte ñëwaat ak yéen incha allah ci yéen beneen tegtal ci wàllu xam-xam tey nag dañoo ñëwoon incha allahu rabbi fas yéene indi leen benn secret ci saaru alquran bi di li ilaafi qurayshin di suratu qurayshin mu nekk saar woo xamante ni saar bu bari njëriñ la saar bu bari li muy def la saar bu man ubbeekaay la saar bu man bayre la saar woo xamante ni da lépp lu ci waay di wax ret daanaka am na lu mu bàyyi mu nekk saar bu bari njëriñ lool sax tey nag dañoo ñëwoon incha allahu rabbi fas yéene leen baaxee leen ci benn secret boo xamante ni secret bu am solo la rawatina suñu mbokk yi nga xamante ni dañoo nekk ci biti di jëflante ak ay nit ñu weex tey nag li leen ci nar a andil ci côté boobu la mooy incha allahu rabbi képp ku ko jëfandikoo nekk ci biiri tubaab wala nit ñu weex danañ la bëgg lool te danañ la jublu te suñu borom dana leen tàggat boo xamante ni yow lépp loo bëgg ci ñoom rek incha allahu rabbi dina nekk loolu nag luñ leen ci nar a jox ni lu wér la luñ xam la lu wér la te luñ xam la ci tamit mooy saar bii di ilaafi qurayshin moom ngay jàng gannaaw bismillahi rahmaani rahim nga def ilaafi qurayshin ilaafihim rachitaai wa sayfi falyacbudu rabba hada al bayt alladi ataamahum min juuxin wa amanahum min xawfi moom ngay wirde 313 fois da nga koy jàng 313 fois heure boo xëyee nga liggéey saar wi 313 fois wallahi la azim képp koo xamante ni saxal na ko nekk ci dëkk tubaab di ko liggéey heure bu xëyee liggéey ko suñu borom dana ko tàggatal nit ñu weex ñooñ ba mu yéemu ci yàlla lépp lu mu bëgg danañ ko def incha allah di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah